ci point bi dañ leen di wan nan la ñuy dugalee facture de fonctionnement yi facture yoo xam ne dafa lié ci dépense de fonctionnement wan nañ leen naka la ñuy dugalee facture de prestation yi mais xam ngeen ne mutuelle yi à part facture de prestation mën nañ jot yeneen facture donc dafay baax ñu wanaat leen naka la ñuy dugalee facture yooyu facture de prestation yi soo koy dugal da ngay dem ci prestation facture yi nga xam ni par rapport ak dépense de fonctionnement yi la soo koy dugal da ngay cliquer ci comptabilité soo cliquer ci comptabilité nga cliquer ci paiement facture maanaam nga bës ci paiement facture soo bësee ci paiement facture écran bi affiché dina la wan facture yi nga dugal yépp ci sa biir application Gestam muy facture prestation di facture dépense de fonctionnement su fekkee da nga am facture bu bees da ngay cliquer ci bouton bu bleu bi nekk ci kaw ajouter une nouvelle facture soo cliquer ci bouton bi mu indil la écran d'ajout d'une nouvelle facture maanaam facture bu bees bi ci écran bi nga koy dugalee boo xoolee écran bi di nga gis ni am na ay ci gauche bi ci càmmoñ bi dafa am information facture bi ci droite bi moom ay information complémentaire information facture bi yan la numéro de facture bi la date facture bi date de réception maanaam bi nga ko jotee ak montant wu facture bi ci wàllu ndeyjoor bi à droite information complémentaire yi yan la libellé bi la mën na nekk par exemple facture d'électricité fournisseur bi mun nga def Senelec par exemple catégorie dépense bi mun nga choisir électricité comme mënoon na nekk paiement d'eau description bi nga def ci information complémentaire additionnelle pour mu gën a leer par exemple mun nga def paiement électricité des mois de juillet et août soo ci paree nga bës enregistrer soo enregistré sa facture ba pare soo ko fayee da nga war a enregistrer le paiement ci facture boobu noonu nga dugal nan ngay enregistrer paiement bi nan ngay wanee ni ci biir Gestam que facture bii ma dugal fay naa ko comme facture bi enregistré nga ko ci biir Gestam ba pare da ngay demaat ci comptabilité pour cette facture bi soo demee ci comptabilité nga bës paiement de facture soo bësee paiement de facture facture yi nga saisir ci biir Gestam yépp dina ñëw comme ni ma leen ko waxee sànq fii application bi dafay boole facture de prestation yi ak facture de fonctionnement yi donc su fekkee da ngay rechercher da nga war a fay benn facture il faut nga wër ko nga seet facture bi ba gis ko door ko mën a fay moo tax dañ leen defal ci kaw ay filtre yoo xam ne day tax seet bi gën a yomb boo leen xoolee ci kaw ñu ngi bind catégorie dépense soo cliquer ci flèche bi soo bësee ci flèche bi dina la indil catégorie eau électricité prestation muy ñetti facture yi nga xam ne mooy ñetti facture yi ëpp yi mutuelle bi di jot su nekkee facture d'eau ngay seet mun nga cliquer ci eau su nekkee facture d'électricité ngay seet da ngay cliquer ci électricité bu nekkee facture bi ngay seet facture prestation la nga cliquer ci prestation soo cliquer ci benn ci ñett yooyu daf lay indil facture eau yi kese wala mu indil la facture électricité yi kese wala mu indil la facture prestation yi kese beneen espace bi ci topp mooy numéro bi tamit soo ci cliquer day tax recherche bi gën a précise maanaam
dafay gën a yombal recherche bi ngay dafay gën a yombal wër bi ngay wër facture bi su nekkee facture bi numéro 12 la soo bësee numéro 12 dina la génneel facture bi su la génneelee facture bi di nga gis ni am na fu ñu bind état boobu su fekkee fayagoo facture bi day bind impayé ci ndeyjoor bi nga gis bouton bu ñu bës paiement su fekkee da nga bëgg enregistrer paiement wu facture bi ci bouton wu paiement bi ngay bës soo ko bësee mu indil la écran paiement facture foofu tamit di nga am date d'opération bi mën nga ko changer comme ni ma ko waxee woon moment bi ngay saisir machine bi daf lay jox datu tey bi bu fekkee facture bi fay nga ko avant da ngay dugal date bi nga xam ne ci nga fay facture bi mu rappeler la nature opération bi nga wax paiement électricité la wala paiement d'eau la wala ban xeetu dépense la nga wax fi nga ko defee caisse wala banque observation bi paiement de la facture numéro nangam type de pièce bi bu dee banque la par exemple nga ne chèque la numéro de pièce bi nga joxe numéro chèque bi montant nga bind montant wu facture bi nga enregistré soo enregistré mooy enregistré nga paiement facture bi nga sélectionné jërë ngeen jëf